téere xam-xamu jàmbur la. nit a jokk ci xam-xamu boppam bind téere. ñu référé wu ca. te loolu la ñuy def loolu lu jaadu la falaa budd la. ndax xëy na ku la gën a jege gën laa xam. waaw yaakaar dëgg. xam nga téere bu Seydi Hadji Malick bind. man su ma gisoon ni lii kaas la Seydi Hadji Malick bind nii ñoo ne lii mburu la. bis ne tey laay weddi ni kaas dama naan mburu la. loolu laa gëm. fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. ala kulli haal laaj leen ñi xam. waaw bu fekkee xamu leen. jeex na kii mel ni man xamul ba mel ni man day jàkkaarloog professeur Madiama mi mu yaakaar ni am na xam-xam. mu laaj ko fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. waaye nag xam-xam boobu xikma boobu na basé wu ci alquran na dellu ci alquran. mooy base bi. mooy base bi. ci ngay jógee mu mel ni benn fleur gàncax bu génne ci biir suuf màgg gré bi alquran la fleur bi ci màggee sa développement wax xikma bi la yàlla defal la. nga dëgg. est-ce que dégg nga wax nga dëgg. dafa mel ni alquran jiwu la. araf bu ne. baat bu ne aaya bu ne mën nga cee bind téere. mooy fleur bi nga ci génnee mu génnee junni doom. ndax booy ji gerte ñetti doomi gerte ngay sànni ci biir waaye bu gerte gi ñoree junniy gerte la lay génneel. waaw booy ji garabu mango benn xooxu mango ngay sànni ci biir bu garab gi mango màggee junniy mango la lay génneel. donc boo jëlee benn baatu alxuraan mën nga koo taawil génnee ci téere. te lépp di dëgg. parce que jiw wi alxuraan la noonu la mel. moo tax yonent yàlla Daawuda noonu la dundee boo ko gisee ku weex tàll la woon xaw a tuuti. bët yi bleu karaw du brun. loolu am ñoo xam ne noonu la meloon. bi mu demee nag ba nga xamante ni si Daawuda dem na ba Souleymane am 14 ans ñii ni 13 ans ñii ni 14 ans ci la Daawuda yëgee ni dundam jeex na ci kaw suuf nag. moom Daawuda dund na 120 ans su ma juumul. Daawuda yaakaar naa 120 ans la dund dama fàtte âge am exact mais je crois que en tout cas entre les 120 ans 140 ans. moom yonent yàlla Daawuda mu nekk mag àddinaam yëg ni jeex na muy waaj a génn àddina daal di woo borom xam-xam ya nekkoon ci dëkk ba ñu ñëw kilifa ya ñëw ñëpp ñëw mu leen man kat sama dund ci kaw suuf jeex na. damay waaj a ñibbi ci sama borom damaa bëggoon nag bu ma fi jógee kat na ngeen yëg ni sama doom jii di Daawuda moo may remplacer. Souleymane astaghfirullah. sama doom jii di Souleymane moo may remplacer. waa dëkk bi ni ko mukk. dañoo bañ. waaw dem ba nekk màggat yëgle yaa ngi dee rek nga bëgg jël sa doom mu neex la rek sa comme sa doomal neex rek nga ni ko yaa fi falu. ni ko dëkk bi ay borom xam-xam a ngi fi. nit ñu bare xam-xam ñi ngi fi. nit ñu am barke ñi ngi fi. nit ñu am dignité ñi ngi fi nit ñoo xam ne ay gor pire la ñi ngi fi ci dëkk bi. am nañu xam-xam mën nañoo gouverner. doo dem ba nekk mag rek mu neex la nga tànn sa doom xale bu ndaw am fukki at ak ñett wala fukki at ak ñeent tollul fenn nga ne moo lay remplacer yilif mag ñi fi nekk ñëpp. loolu mënuñu ko dégg. daaw di leen déet man kat du sama coobare de du maa ko décider de yàlla moo ma ko wax. moo ne ma bu ma demee na ma Souleymane remplacer. ñu ne ko daaw de il faut nga luy preuve bu wane ni yàllaa ko wax. parce que tamit mënoo dikk rek sëñ bi. li yàllaa wax lii waaw. li yàllaa ko wax sa doom dëkk bi yëpp nekk fi borom xam-xam yi yëpp nekk fi wàll bi yeeg sëriñ seeg scientifique yeeg tout nga génne benn xaalis sa doom bu am 14 ans ni moo may remplacer. ku fa nekkoon di nga jiixi jaaxa ni sa waay ji. dëgg waaw. voilà foog ñu jiixi jaaxa moom. ni doomam la bëgg a fal. ñu ne kon baax na daaw duñ leen kon nu ñuy def. waa dëkk bi daaw duñ leen kon nu ñuy def. parce que laaj nañ ko léegi il faut yàlla indi ñu preuve bu wane ni moo ko wax indi ñu preuve daaw duñ leen kon nu ñuy def ñoom ñu choisir ñoom ñu def choix ni ko dañuy dem ca bayal ba ñun ñëpp ñu toog xaar yàlla wàccee preuve bu wane ni moo ko wax. xam nga bu daaw la décider lee boppam ni léegi nañ def nii ak nii ak nii. mën nañu ay kii la pexe la. yàlla daf leen bàyyi ñoom ñu décider. daaw di ànd ak ñun ne kon na leen dem ñu dénk dëkk ba borom xam-xam yëpp ñoo toog ñu def benn cercle bu yaatu daal di toog ñu tekk di xaar fi ñu toog noonu ñu jékki-jékki rek seen lu mel ni asamaan si dafa tijjeeku am lu cay génne lu mel ni benn boîte ñu koy xool muy kalaw law yi di wadd di ñëw naan kalaw law bay bëcc ci digg bi xam nga. terme yi may wax nag gone yi duñ ko xam. kalaw law di bëcc. waxi mag la de. kalaw law ñun ñi yàgg. wallaay ñun ñi nekk 1800 1700 ñun ñoo ko xam. ñoo dëgg la de. mais yéen mag dañu naan booy dañu affaire bi daanu quoi. voilà loolu nga waxee de. mu ne kalaw law ba ñu ci bëcc ci digg bi. est-ce que. ndeysaan. waaw. ñu ne benn waay bu maandu boo xam ne yoonam nekku ci. ñu ne ko jëlal boîte bi nga dajji ko xool li ci ne lan la. waa ji ubbi boîte bi.
fekk ci 12 questions am ci biir boîte bi beneen mu dajji boobu enveloppe fekk ca réponse 12 réponses yi moom rek moo ko gis mu ne fii kat dañ fay def fukki laaj ak ñaar ak fukki tontom ak ñaar. waaye dañoo bind ni ki xam tontu yi laaj yi mooy remplacer Daouda point. mu jeex tàkk. mu jeex tàkk ku xam laaj yi yaay remplacer Daouda ñu ne kon kay yomb na léegi yow da ngay laaj par benn te déglu laaj ñu ñi tontu ku ko trouvé yow di nga xam ku ko trouvé wul. ñu ne ko waaw waaw ñu ne ko sëriñ kon ay ca bisimilah mu ne laaj bu njëkk bi nee na mi ngi laaj ana lan moo gën a sori ci àddina ak lan moo gën a jege ci àddina. lu gën a sori ci àddina ak lu gën a jege ci àddina muy boole ñaari laaj yooyu la boole. nee na mi ngi laaj ana lan moo gën a sori ci àddina ak lan moo gën a jege ci àddina ñu ne boroom xam-xam yi ku ko xam waxal ku nekk xalaat lan moo gën a sori ci àddina lan moo gën a sori àddina si njaga. mu ne xam lu gën a sori àddina. lan moo fi gën a sori àddina bi lan moo gën a sori lan moo fi gën a sori ci àddina. est-ce que lu jant bi. jant bi soriwul jant bi fii la. 150 millions de kilomètres la soriwul. weer bi nag. weer bi soriwul 300 000 kilomètres la et quelques 384 000 kilomètres et cetera soriwul. kon ñëw ma wax asamaan. waa dëkk bi ku ñu laaj ci borom xam-xam yi ngeen di tekk bu yàgg ni woon daal dëgg xaw ma ko. ñu laaj keneen mu ne xaw ma ko diw mu ne xaw ma ko diw mu ne xaw ma ko ba ñëpp daj. mu ne Souleymane ñu ne Souleymane ndax xam nga ko mu ne waaw xam naa ko ñu ne ko Souleymane lu gën a sori ci àddina mu ne démb. wax nga dëgg de. wallaay ndeysaan. wala ana démb. démb du ñëw àddina boo fa doon def 10 000 milliards. démb du ñëwaat ne démb du ñëwaat. du ñëw mukk tey. mukk mu ne démb. ñu ne ko lu gën a jege ci àddina mu ne yomal xiyaam amul lu ko gën a jege. waaw yaa ngi daw jëm si rek. yaa ngi dox jëm si muy dox jëm si. tout près la. waaw. ñu xool kayit ba gis ne effectivement loolu la wax. ñu ne Souleymane xam na ko. waa ji nee na mi ngi laajaat ana lan moo gën a wéet ci àddina ak lan moo gën a wéetaliku ci àddina. lan moo gën a wéet ci àddina. loolu tamit di laaj la de. waaw mu gën a wéet ci àddina. ak lu gën a wéetaliku ci àddina. xanaa bàyyi Souleymane tontu ko rek. ñu ne gars yi ku ko xam borom xam nga ku ne xalaat man daal xaw ma lu gën a wéet ci àddina ba ñëpp daj. ñu ne Souleymane ndax xam nga ko mu ne waaw xam naa ko ñu ne ko Souleymane lu gën a wéet ci àddina mu ne bàmmeel. pourtant moo newoon sama xel mi de. wallaay ndeysaan waaye ñi ma ko wax. wallaay ndeysaan. xam bàyyi Souleymane tontu ma ko rek. mu ne bàmmeel. wéet la Moussa bu ci nit duggee bu la yàlla indi lu wéetal. wallaay da ngay wéet. di nga yëg wéet goo xam ni wéet xam nga li ngay tuddee wéet du wéet. wallaay. maanaam loolu mënoo ko imaginer xeetu wéet boobu mënoo koo imaginer. sa xel mënu ko takk sa xol mënu ko natt. wéetaayu bàmmeel. wéetaayu bàmmeel sa xol mënu ko natt sa xel mënu ko daj. wéet bu profond au plus profond de toi-même. wéet. ndeysaan. ñu ne ko ana la moo gën a wéetali ko ci àdduna mu ne yaram wuy dund. yaram wuy dund. waaw xam nga yaram wuy dund. ay centaines de milliards de cellules la 100 000 milliards de cellules mooy benn doomu aadama. nit jëmm ji. lépp ay cellules la der bi yax yi yàpp yi yokk yi deret yi sidit yi karaw yi lépp ay cellules la bu ñu ko estimé 100 000 milliards de cellules mooy constitué benn doomu aadama. am na ay dëkkandoo. benn cellule bu ci nekk. waaw ay centaines de millions de milliards de protéines yooyu dugg ak a génn. wet lu ko dafa active benn cellule bu ci nekk. moo gën a complexe benn entreprise boo xam ni 1 million d'ordinateurs la ñu joindre. la ñu connecté 1 million ordinateur nga connecté la ñoom ñëpp ci benn point ñoom ñëpp ñuy travailler ensemble cek ku nekk ngay liggéey benn cellule humaine benn cellule nit. moo ko gën a complexe. allahu akbar. dañuy communiquer ñoom cellules yi ak ñam wi ngay lekk yow. ak ndox bi ngay naan. ak ndox mi ngay naan cellules yi sa yaram dañuy wax ak moom. dañuy wootante téléphone. giddante. Moussa Gueye moo jox yàpp mu lekk ba koll bii fengat. pare na ci xamutu li ci lan la. waaye pancréas bi mbaax gi lan moo tax sa mbaax boo lekkee par exemple mbaax gi day commencé naan nii
di ko mooñ di ko riij di ko mooñ di ko mooñ. yow yaa ko wax est-ce que. est-ce que yaa ni mbaax gi def ko. déedéet. lan moo ko wax xamuloo ko. intelligence boobu nekk ci yow te contrôlé ko mënoo ko xam bi nga ko mooñee mu dëgër moom mbaax gi moo ne pancréas bi lii kat dafa dëgër defal ma ci benn ndox acide bu ko rey ndax mu nooy. pancréas bi dóoral ko ci benn insuline affaire bi tas nooy mu riij ko ba mu nekk ndox mu segg ko tamatiser ko écarter hormones yi dugal ko ci deret yi jël càbb rythme bi écarter ko fële ban intelligence mooy def loolu. te yow yëgoo ci dara nga ni nang loolu bu ko solee ci deret yi hormones yooyu bu ci lekk ñam bi nga lekk ñaam bi yàpp wi pombiteer yi salade si nangam guro gi nga yëy boisson bi nga naan la ca nekk ci ay hormones lenn lu ci nekk fa nga war a dem ngay dem la war a dem ca karaw ga la war a dem ca yax ya la war a dem ci foie bi lii dem ci deret yi lii dem ci poumon yi lii dem ci chair bi lii dem ci xol bi lii dem ci bët yi lii dem ci nopp yi lu ci nekk amul foo jëm cellules yi nekk foofu ñoo lay woo contacté la nga xam fi nekk ñu guidé la nga ñëw ñëwal ci mën nga bokk. waaw boo ñëwee ba ci cellule bi moom hormone bi day taxaw ci bunt bi sonné ñu daal di koy scanner cellule bi scanner ko tëët gis ni hormone sàngam la cellule bi soxla na ko bunt yi tijjeeku tëët mu dugg ñaari origine jël si ko lonk ko yóbbu ko ci dans l'appareil de Golgi ci benn salon. bu ñu ko yóbbu ci biir cellule mu toog fa di xaar bu dee virus la bu ñëwee ba ci bunt bi ni tëët sonné ñu scanner ko tëët gis ni virus la. dañuy pousser benn alerte tëët mu daw. bu dee molécule de sucre yi la dafa am buntu spécial bu ñuy jaar parce que buntu bi ñoom dañoo rëy. molécule de sucre les glucose dañoo xaw a ngande. donc xajuñ ci buntu bi am nañu ay yeneen buntu yu jaar cellule ay buntu yu bare li ma lay wax nii. bët mënu ko gis de ndax tuuti waaye cellule. li ma la ci expliqué yëpp bët mënul gis cellule ndax tuuti benn cellule humaine. bu ñëwee ci buntu boobu glucose yi dañuy sonné ñu scanné ko gis ne ab glucose la buntu yi tijjeeku ñaari origine yi ñëw jël si ko yóbbu ko dans le ribosome mooy fi machine yi nekk. buñ ko yóbboo foofu dañ koy dugal ci benn pressé ko mu toj ñu génnee ci 3 bactéries moom la ñuy wax ATP. yooyu mooy alimenter cellule bi moo tax nit di dund. xam nga maa ngi lay expliquer yaram bi dund lu tax. les 100 000 milliards de cellules yi nga xam ne moo constitué benn mbindeef nga xam ne benn cellule bu ci nekk moo gën a complexe. Sénégal gépp nekkoon benn usine kese. 15 millions 18 millions de Sénégal yëpp ku nekk yor ordinateur ñu connecté wu ci benn centre. di liggéey ensemble. xam nga complexité boobu. benn cellule bu la neex da nga naan moo ko gën a complexe. te pourtant bët mënu koo gis ndax tuuti. li ma la expliqué noonu yëpp day xew ci benn cellule. ndax benn cellule dana am ay buntu yu bari yu bokkul. dafay mel ni ab forme soucoupe volant maanaam dafay mel ni lu xaw a def ab forme soucoupe cellule bi noonu lay mel am ay bunt yi nag tolloowuñu léeg-léeg. xam nga dafa am ay origine yu nekk ci biir cellule bi dëkk fa di fa liggéey. dafa mel ni ab ville cellule bi dafa mel ni ab ville bu mag dëkk bu rëy dafa mel ni Sénégal la ñu am ay activités yi oto yi jaar fii usine bii ma la ñuy defaree nangam noonu la mel comme dëkk benn cellule bi léegi nag nit ki bu lekkee aw ñam ba reesal ko. cellule yi ak hormones yi nekk ci lat ñaam bi ji nga lekk. yàpp wi nga lekk. ceeb bi nga lekk meew mi nga naan diw gi nga lekk jën yi nga lekk am na ay hormones yu ci nekk lu ci ëpp càbbarit la cay dem tuuti lay doon parce que corps humain mi ngi soxla 200 grammes de protéines. ak 100 grammes de glucides. et 400 grammes de lipides moom lay soxla par jour. yaa ngi soxla 200 grammes de protéines 100 grammes de lipides et 400 grammes de lipides mooy les graisses quoi. mooy les graisses. les acides aminés et cetera et tout ça moom lay soxla donc te loolu il te faudra quantité d'énergie bi nga xam ne moom la jëmm nit soxla par jour pour mën a fonctionner normalement c'est 2500 calories. moom la ñu soxla par jour 2500 calories. bu fekkee ne ko deful dara du liggéey dara day tudd rek di nelaw. di yeewu yàlla mi soxla na 1500 calories pour ko mën a dund. waaw bu fekkee ne koo xam ne day yëngu yu ndaw rek. xëy dem ak dikk ak yooyu dina soxla 2500 de calories pour mën a dund bu fekkee ne koo xam ne activité yu intense lay def sportif la. dina soxla 3500 calories par jour. d'accord. te 1500 calories moom nga mën a am. ci benn plat benn beefsteak
par exemple beefsteak de cheval. parce que comme yàpp fas mooy yàpp bi nga xam ne moo gën a riche ci yàpp yëpp. yàpp yëpp waaw. yàpp yëpp njaga bi xam nga yàpp ban yàpp moo gën ci yàpp yi. yàpp fas yàpp Autriche ak yàpp kaña. yàpp fas dañ koy lekk. ah waaw yenn jullit dañ koy lekk. am na jullit musulman européen dañuy lekk fas araam ci ñoom. waaw. ak kaña. waaw xam nga alxuraan bi muy wax yi dagan. boolewu ci fas. waaw bi muy limi araam. boolewu ci fas waaw. mu ne fas nag maa ko bind pour que ngeen ciy taaroo. ngir yëpp jàppe fas ni daal fas daal waruñu koo lekk. ndax nga taaroo ko. ñu nekk ci ngiru Imam Malik loolu Imam Malik jàngale. mu nga taaroo ko mooy nga sol yëre yu rafet. solal fas yi ba mu rafet nga yéeg ci kaw dawal. loolu mooy nga taaroo ci. mais boo demee ci yeneen ngir Shafi ñoom daf ni taaroo ci mooy nga lekk ci yàpp wi ndax yàpp fas dafay rafetal nit. maanaam boo doon xam nga ba di nga gis ñuy wax ay militaire wala ku xiiboon ku lombañ boo demee dans les hôpitaux dañ koy jox yàpp fas. mu di ko lekk. mu di ko lekk. boo demee militaires yi bu njëkkoon da nga daan gis dañ leen daan toggal yàpp fas ndax intensité yi ñuy dem. donc te benn plat beefsteak 900 calories lañ ci estimé yàpp fas moo ëpp 20 fois fer que nag 20 fois. ah bon maanaam tey yow boo lekkoon benn kilo yàpp fas dafa mel da ngaa lekk 20 kilos yàpp nag. dina ci teneur boobu la am ci fer. ok ba tax yàpp day xonq cuur yàpp fas parce que dafa bëri fer. yàpp kaña dafa bëri calcium c'est du calcium à 100%. kaña xam naa ne yàgg ngaa lekk kaña. man kii sama xel mi sax bu bëgg kii. kaña gars yi xam nañ ko de xam naa ne commentaire kat yi dañ la ci wax dara. maa la wax lii ko yàgg supp dañuy wax ñun yàgg nañoo supp kaña ci àll bi su kaña yi lekk gerte du suuf. ma daal bu dee mbëtt ak bar moom du yàlla lekk naa ko mbëtt. waaw ku mën a lekk mbëtt mën a lekk bar sëñ bi mën a lekk kaña. amul benn différence mais bokkuñu ñun ñaar mbëtt ak du kañee Dakar yi de moom. kañee Dakar kañee ndënguroo yam. kañee Dakar yi moom professeur. kañee ndënguroo kañee paali rek kañee Dakar yam. kañee Dakar yi de moom. léegi nag yàpp kaña dafa riche en calcium. boo ko lekkee say yax day dëgër booy lekk yàpp kaña say yax day dëgër. tam même bi nga dafay fecc sax AVC. mais bien sûr dañ la koy suppal. nga naan ci ñeex mi ba sa koll bi fengat ci ñeex mi ngay naan ba sa biir bi ni fad ñeexu kaña boo ko defee rek gis nga da ngay daal di wér fasaasa day sàdd yàpp Autriche amul benn risque amul benn danger moom tamit dafa am fer bëri fer riche trop en protéine vitamine quoi mais amul benn fer Autriche à part ça vous pouvez prendre pigeon ou yeneen kii yu mel ni naat pentat pigeon yooyu baax na aussi voilà mais daal ala kulli xaal yow boo ko lekkee nit mi ngi soxla benn plat beefsteak boobu ñu ngi ko estimé à 900 calories. donc yow même fekkoon da nga lekk 3 beefsteak de la ci journée bi ça te fait pas 3500 degrés. 3500 comment dirais-je li nga xam ne mën nga soxla ci ay énergie donc kon du mat moo tax ñu gis ñi sport entraînement yu intense. dañuy lekk pare di jël yeneen affaire di ko piqûre di jël composé ay nen ak ay affaire di naan di lekk quantité yu bëri. pour mën a remplacer li nga xam ne moom la ñuy fournir ci énergie. xool kii di laaj ne ndax kon baax na ci ñi am arthrose. certainement peut-être mun ma ko assurer nag mais certainement peut-être war na ci mën a baax. ragal naa ku ñoon suppal kaña nga ciy defaru bis bu ne. mën na faj mën naa am say arthrose wér. c'est fort possible lu mën a nekk la. voilà léegi nag yow sa yaram bi bu demee nag protéine yooyu ca génn xam nga la ca des lépp càbbarit la. xool bàcc bi dama kañ Dakar ak kañ looyam. maa la ko wax la ca des lépp càbbarit la. loolu ngay génnee. hormone yooyu daf leen di téléguider cellules yi dañ leen di téléguider cellules yi fi mu nekk ci sa mbaax gi bi ko sa biir bi defaree ba pare. filtrer ko raffiner ko. génnee hormones yooyu dugal ko ci deret ji càbbarit mi mu isolé ko à côté mu nekk ci baax gi nga génnee ko. technologie boobu xam-xam boobu. kan moo la ko wax yow xalaatu ko sax yow kan moo koy def kan mooy xalaat loolu di ko def. allahu akbar ñenn ñooy waxtaan ci seen biir communication boobu moo tax boo demee chinois yi dañuy wax ne la estomac dafa am cerveau. estomac waaw dañuy estomac dafa am cerveau dafa am benn intelligence bu nekk ci biir bi. parce que noonu lañ ko mën a tuddee ñoom. parce que comprendre lu ñu lan la xamuñu ne ruux la en réalité yooyu yëpp ruux la. nekkul ni ruux lépp dafa communiquer ak cerveau kese
am na benn partie ci ruux buy fonctionner boo xam ne du cerveau lay communiquer mais cellules yi lay communiquer directement yenn cellules yi. ci yaram ci mbàq ci yax yi ci tànk organisation boobu du cerveau moo koy def ko. le cerveau est innocent de ça. cerveau bi nekkul moom mooy programme ni mbaax gi reesalal yow kii bi dafa nii non beneen dafa am différent complètement coupé complètement ak cerveau humain. gis nañu intelligence boobu ça n'a rien à voir ak intelligence cerveau bi ñuy tuddee cerveau ñoom. moo tax ñu ne estomac dafa am intelligence cerveau boppam. léegi nag ba noonu la koy filtrer jël protéines yooyu ak éléments yooyu cellules yi woo leen ya war a dem ca yax ya dem ca yax ya ya war a dem ca der ba ya war a dem ca karaw ga ya war a dem ca deret ji ya war a dem ca yàpp ya war a dem ca graisse gi ya war a dem ca bët yi la war a bu ci nekk fa ca nekk lañ lay woo nga dem nga jubali fa topp deret ji daw jëm ca bët ya yi topp deret ji jëm ca nopp ya yi jëm ca bëñ ya yi jëm ca xol ba yi jëm ca res ba yi jëm ca fu ne. ñu ne bii yow bokkoo fii. fee nga bokk yow fii nga bokk ñëwal fii. mu ngoog mu tas. ñu tas ñoom ñëpp ñu tas ci biir yaram bi ànd ak deret ji dem ku nekk dem ba fa nga war a nekk boo ñëwee ba ca cellule yooya nga ñëw taxaw sonné porte mu ubbi. bala ñu ubbi lañ lay scanner ba xam war nga fay dugg wala war fay dugg cellule dafa am sécurité. waaw da koy scanner te gis ko. muy moom mu xam ni kii hormone sàngam bi ñu soxla la bunt yi glissé tijjee ko nii te mu dugg bu dugg am ñaari gars yi ñoo jël si ko ay origine yoo xam ñoo koy lonk yóbbu ko ci benn salon foofu la ñuy wax l'appareil de Golgi. est-ce que ci yàlla. mu toog di reposer wu di xaar fi ñu ko soxla mu dem fa bu fekkee ni molécule de sucre yi la comme dañoo rëy. xajuñ ci buntu boobu dafa ndaw te dañoo am buntu spécialisé jaar glucose yi. est-ce que bu ñëwee ñoom tamit taxaw ci buntu bi sonné ñu scanner leen te porte yi glissé origine yi jël si leen bu ñuy jël dañuy yóbbu dans le ribosome benn usine la boo xam ne fa la ñuy fabriquer machine yi fa la nekk yi tax cellule di dund nit di dund énergie boo xam ne nit li tax muy dund dem suukar la. suukar mooy essence su nit suukar. mooy essence am. waaw moo tax boo amee taux de sucre bu faible rek ñu koy syncope day war du ko xam nga ko am jabet di moytu suukar ba mu ëpp. ba damaa tudd zéro suukar. day jékki-jékki rek wadd rek xam day syncope. am na sama góor bu mu doon ndeysaan ba Imam Malick Diop. voilà ne bi ñu koy dañ ko jox RTS la ko daanale. waaw suukar dañ koy jox suukar. waaw dañuy xóoyal suukar rek jox ko mu naan daal tuuti rek nga gis mu ñëwaat. mu daal di jógaat parce que essence bay jeexoon oto bi kër yi nar a fay ñu solaat ko essence mu tàkkaat. waaw noonu la mel. waaw loolu la ñuy wax hypoglycémie donc moo tax si suukar soosu moom la presse yi di toj bu ñu ko dugalee dans le ribosome. bu ñëwee daf koy écraser génnee énergie yi ci nekk mooy bactéries yooyu. ñuy wax ATP. donc cellule humaine noonu lay fonctionner moo tax mooy li gën a xumb moo gën a xumb univers parce que univers dafa bëri ay vide. univers bi ñu nekk bon bref comme dit sama benn nit ndeysaan léegi ñu continuer ñu ne Souleymane. Baye Sall mi professeur nee na war nañu ñëw Canada def fa alkawlu ma ne ko loolu koy ci yéen la des. incha allah. war nañu ñëw fa def fa ak Canada. waaw incha allah foofu bëri nañu fa ay soppi macha allah. si kàttan sama rakk ma nga fa Modou Sam Mbodiagne ak soxnaam ñu ngi koy nuyu baax Mère Ndiaye bëgg leen bëggee waa Canada yëpp macha allah. wallaay ndeysaan ñu ne Souleymane. ana lan moo gën a diis ci àddina ak lan moo gën a woyof ci àddina. lu gën a diis ak lu gën a woyof. waaw. ñu laaj gaa yi ndax xam ngeen ko ñu defaat tour de table bi ku nekk ne xaw ma ko lan moo gën a diis ñaan tund waleeg xeer waag lu waay xam wax. ba mu agsi ci Souleymane ni ko waa Souleymane ana lan moo gën a diis ci àddina mu ne mooy xol bu yàlla nekkul. allahu akbar allahu akbar. wallaahi xol bu yàlla nekkul xol bu yàlla nekkul. ak diis te metti. ndeysaan. ñu ne ko Souleymane lu gën a oyof ci àddina mu ne xol bu fees dell ak yàlla. allahu akbar. yàlla mooy poids bi nga xam ne bu duggee da lay woyofalal du la yokk poids da lay teggil poids. waaye bu génnee mu diis. bu génnee nga diis kan. moom la sëriñ Cheikh di wax ni yàlla bu génnee ci xol mu bàyyi fa kàmb goo xam ne du ñëw ti xaj te du fees. te du fees mukk. allahu akbar. vide la lay defal. vide bu diis nga sonn lool lu ne nga bëgg ko lu ne di nga ko bëgg te du tax nga am satisfaction. dinañ nga jox këru wurus di nga am ay tool di nga am ay nag di nga am ay jabar di nga am ay doom di nga am ay kër di nga am ay oto yu rafet ba pare da ngay stressé. di nang rek. sa xol bi di naqari tout le temps. ngay mer tout le temps. ngay angoissé wu tout le temps te doo xam lu tax te dara du ko combler dara yàlla rek moo mën a satisfaire ruuxu nit. yàlla rek moo mën a satisfaire ruuxu nit. waaye leneen mënu ko satisfaire. si ni ko yàlla mënee satisfaire ci matériel
wala mu satisfaire ko ci spirituel. spirituellement yàlla mën na la satisfaire mooy yoroo dara amoo dara mais da nga am satisfaction. yàlla mën na ko. tu es satisfait amuloo benn naqar. la vie est belle tu te sens léger. sa xol féex nga tranquille sentir sécurité tiitoo ci suba. aw ma dépasse suba ça te fait rien du tout. tu es à l'aise. wallaay. loolu yàlla moo ko mën. wallaay. bu dee ci matériel aljana la am bu boobaa yàlla soxlul muy indi bu ko neexee soxlul muy indi benn satisfaction def ko ci soxla mais mën na la jox matériel bu la mën a satisfaire. est-ce que dégg nga fi mu dugg. kay dégg naa lu baax. waaw kay. xam nga yàlla dafa am ñaari façon yi bu la mun la mën naa laa satisfaire matériel mën naa laa satisfaire spiritualité nga dem dëkk ca mbalit ma di dund aljana. bu ko neexee itam nga dem dëkk biir aljana di dund safara. maa la ko wax. waaw maa la ko wax. benn sonalu ko ci mais moom am na matériel bu la mën a satisfaire am na leer bu la mën a satisfaire. léegi nag boo duggee aljana yàlla da lay jox ñaar yëpp. da ngay am satisfaction yëg yàlla ci sa xol. leeri yàlla yi nekk ci yow ni ngay bëggee di dund. nga xam ne yow da nga naan soxlu ma sax aljana naa dem ca naajoo jaaxaat li may gis sama xol bi doy na ma sëkk. ba pare yàlla joxaat la aljana boo xam ne la fa nekk dafay satisfaire sa bakkan moo tax lépp lu ngeen bëgg mu ne lépp lu ngeen bëgg rek ma nga fa. lépp lu seen bakkan bëgg xam nga loolu la yàlla wax. lépp lu seen bakkan bëgg ma nga fa ak leneen. ak leneen waaw leneen loolu mooy kon moo làq ci moom la làq. moo nekk foofu. est-ce que leneen boobu. mooy leer ga yàlla di joxewaat. jaww wi aljanna nooy ak neex gi ci yëg boo koy respirer li ngay sentir ci état bi ngay nekk nit mënu ko comprendre. est-ce que ñu dund les années ñun ñu yàgg. waaw yéen ñi yàgg waaw yéen mag ñi. waaw xam nga damay wax naan man. waaye léegi ngay woyantu salimtu alal aada. salimtu bu nalax daa xam nga ñun ñu yàgg. booba jaww ji dafa neex. jaww ji loolu damay keroog ne man daal xamal lii nan laa koy expliquer ba ñu comprendre ko ñi yàgg ñoom xam nañ li may wax. mais génération bi juddu 2000 ñoom mënuñu ko xam même boo leen koy expliquer duñ ko comprendre dara. c'est dommage parce que dama bëggoon ñu ñam loolu quoi mooy jamono ji nga xam ni Sénégal dafa set nit yi xol yi set jaww ji set est-ce que dégg ñett yi ma la wax. xol yi dañoo set jaww ji set nit ñi set ñëpp laabir koo gis mi ngi ree ñëpp di yéenante jàmm koo gis mi ngi jéem a jaayante ngor. ñuy jaayante ku gën a gore du gën a gën a gore. ku nekk koo xool ñuy jéem a dimbalante bu ñu génnee nit ñi du nuyante di non c'était le paradis. wallaahi. boobu y'avait pas assez tout ça tali yu guddi ak lamp yu rafet ak immeuble yu guddi. wallaahi existé wul. oto yu guddi existé wul téléphone yooyu amul mais nit ñi sentait tellement la paix ak benn sakina benn tranquillité benn quiétude boo xamante ni si nekk ci jaww ji nit ñi di ko respirer muy nokk ci xol yi. loolu c'est dommage mënu ma ko expliquer ba ñu comprendre. wallaahi xaw ma benn mot bu ko mën a expliquer mooy ki ko xam rek ko xam moo tax ñu ko comprendre dañuy toog naan addina yàqu na. wallaahi barki di maa koy wax Cheikh Dieng ndeysaan Mame Moussa maa ngi lay nuyu. maa ngi leen ndeysaan jamono yi ñu nekk ci daara ji fii di jàng. 25 juróomi dërëm soo ko amee da ngay am payton 15 francs nga am ci mburu tey muy dagg bi jar fukki dërëm. moo daan jar 15 francs. wallaay ndeysaan ñaar dërëm yi nga jënd ci mayonnaise wala thon 25 francs. wallaay ndeysaan léegi nag moo doo ko ci am 25. ñu ne ko waaw Daawuda beneen laaj bi lu mu doon. yow kaa ji mu ne nee na mi ngi laaj ana lan moo gën a tàng ci aljana ak lan moo gën a sedd ci àddina. li gën a tàng li gën a sedd. ak li gën a sedd. lan moo gën a tàng ci àddina ak lan moo gën a sedd ci àddina. gaa yi ku ne xalaat. man laaj dama ko war a laaj rek bañ ko tontu bàyyi gaa yi ma xool lu ñu ba xam ñoom ñu xalaat ma xam bàyyi ñuy suivre xalaat ba xam ñoom ñu jox ñu ay réponses. gaa yi ñu laaj leen ñu ne xamuñu ko ñu ne Souleymane ndax xam nga ko. mu ne waaw xam naa ko de. ñu ne ko Souleymane lu gën a tàng ci àddina mu ne lànkal yàlla. lu gën a sedd ci àddina mu ne nangul yàlla. xamoo ne lànkal yàlla. li yàlla def nanguwoo ci dara. li yàlla àtt nanguwoo ko. li la yàlla def mooy nanguwoo ko li la yàlla mayul nanguwoo ko li yàlla may keneen neexu la. amul lu ko gën a tar ci àddina. waaye nangul yàlla jàmm ak tawfeex yëpp ca la nekk. moom Souleymane. ndeysaan. mu ne ñu ne ko Souleymane ñu gaa yi ne xamuñu ko. mu ne nee na mi ngi laaj. ana ñaari seex yi ànd. du ñu teqalikoo te wuute. ñaari seex yi ànd ba pare du ñu teqalikoo te bokkuñu. mu ne guddeeg bëccëg. guddi lëndëm la. bëccëg leer la te ñoo bokk ndey ak baay te bokkuñu. est-ce que. ñoo bokk ndey ak baay waaye kii daa fees ki ñun. wallaay.
Souleymane remplacé Daouda wa warisa Souleymanu Daouda. Souleymane jël trône bi toog ca mu def benn woote bu soronal la moom Souleymane. mu ne yaa ayu annaas ulimna man taqal tayri. man kat dégguloo nañ ma langage picc yi ak rab yi. ulimna man taqal tayri fa atayna min kulli shay'in lépp lu ma mën a doon. min kulli shay'in jox nañ ma ci pouvoir. inna haza naka lii. moom mooy dëgg-dëgg may. inna haza naka lii mooy dëgg-dëgg xéewal. mooy dëgg-dëgg ndimbalu yàlla. lahuwal fadlul mubiin. wallaahi. wa ushira Souleymana junuuduhu minal jinni wal ins wal tayri wa hum yuzawoon. wa ushira ñu dajale Souleymane ci armée ya minal jinni ci ay jinne wal ins ak ay nit wal tayri ak picc ya yëpp def ay rang. armée yi gis armée jinne yi taxaw. armée nit yi taxaw. armée picc yi taxaw. armée éléphant yi. gaynde yi segg yi yëpp ay milliers et des milliers yëpp di déglu Souleymane. Allahu akbar. mu nekk ci benn trône. xam nga yàlla daf ko may. dafa ñaanoon yàlla. yàlla may ma nguur goo xam ni kenn musu koo am te kenn dootu ko am ba mukk ba àdduna tukki. donc lu Souleymane ñaan yàlla. moo tax yàlla def ko mooy seul buur boo xam ni dafa diriger nit ñi ak jinne yi ak rab yi. ku fi mas a nekk ci àdduna buur nit ñi da nga diriger. wala ab dëkk rek nga diriger ñi yilifoon àdduna bi yëpp buur yi ki nga xam ne mas nañoo yilif àdduna bi yëpp bariwul. buur yi nga xam ni mas nañoo dominer àdduna bi yëpp bariwul. ginnaaw ga am na ci ku ñuy wax Buxtu Nasar. Buxtu Nasar. Nabuchodonosor moom la ñuy wax Nabuchodonosor. moom la ko juif yi di wax moom lay julli di arab yi ñoo koy wax Buxtu Nasar. ginnaaw gi moo toroxalaat waa bànni Israël toroxal yu méttee. moom Buxtu Nasar. Buxtu Nasar xam nañ ko bu baax. ñoom waa bànni Israël. xam nañ kan mooy Buxtu Nasar. ba ñu beewee moo rëpp seen gerte. dëgg waay maa la wax ji wax. ba mu mokk rumba. Souleymane noonu la nekkee ci trône bi. mais kii nag mi ngi laaj Modou Diop mi ngi laaj nee na boobu Souleymane ana jaaro bi wala boobu jotagul jaaro bi. boobu jotagul jaaro bi. xam naa ne yàkkamte nañ jaaro bi ñoom. ndeysaan. jaaro bi nag ginnaaw gi la ko yàlla jox li tax. Souleymane dafa amoon passion wu fas. dafa bëggoon fas. dafa bëggoon ay fas daf ko neexoon daal. benn buur may ko. ay junniy fas. am ko yónnee ñu may ko cadeau. ñu indi fas yu rafet yu bare ay milliers ci ko xobee ci fas. yii xonq yii weex yii def ay taches noir blanc yii mel nii yii mel naa. Souleymane ñëw dugg ci fas yi di xool di raay kontaan dugg ci biir fas yi troupeau fas yi wër ko. mu dugg ci biir fas wu ne mu xool raay daw song ba lii ba lay gën a rafet. xoolal bu xonq bi xoolal bu weex bi xoolal bu ñuul bi. ba tàkkusaan paase ba timis di bëgg a jot Souleymane julliwul tàkkusaan. xel mi soog ni yar ni man kët julliwul ma tàkkusaan mu tiit daw dikk ni man dey maa ngi topp poñeti àddina yi ak bànneexi àddina yi ba yeex a waxtu sama borom bi. daal di daw wooña muy woo ñu ànd ñu julli seen ñaari raakaaya. buñ jullee ba yeekal mu ne ñaata fas laa jot a raay. xam nga ñu ngi lay nekk ni Seydi Hadji Malick keroog. waaw. ca tool ya. wallaay ndeysaan na mu doxale wallaay ndeysaan. bi gars yi seen yaram tàngee rek waxtu julli jot ñu ne nañ daaneel lii. doo ko julli ji. mu ni leen dindi leen loolu bokk dul sama tool. wallaahi. après bindu ko nag wa taariku aw xaatin li xidmati cheikhi ka abidi asnaami bi duuni miraa'i. wallaay ndeysaan képp ku bàyyi waxtu yàlla bi ngir liggéey sa sëriñ. dafa mel ni soppi nga sëriñ ba xërëm di ko jaam. Allahu akbar. kon loola dafay xaraam ci moom. bu doon ma jama faal man moom damay jël lekk. waaye moom ci boppam moom tolluwaayam. loolu xaraam na pour moom mu di ko lekkati. moo tax mu ne nañ góob loolu sànni ji. ñu dindi ko. Souleymane it doon la def nag mu ne li ma jot a raay ci ay fas yëpp nañ ko rey jox nit ñu lekk. ñu rey fas yi. yàlla ni ko nag Souleymane comme dangaa rey li nga gën a bëgg. ndax yeexe sama waxtu muy fas yi danaa la jox fas mu gën fas yi. waaw. defaral ko jaaro bi jox ko. Souleymane
nekk nag benn pouvoir bu mu am léegi nag li mu dese woon lépp mu daal di koy mat léegi mën naa jóg ci jaww ji naaw. day lal ay tapis bu gudd boo xam ne buñ ci yéegee am na ñuy wax ni tapis bi dem na ay kilomètres la ay centaines de kilomètres la. am na ñuy waxee noonu. waaye daal daan nañ teg benn tapis boo xam ci li ñuy yéeg di ay soldats ak ay nit ak lépp mu jóg ak ñoom ci jaww ji. naaw ak ñoom ci benn bëccëg ci lu gaaw a gaaw ci wenn waxtu loo xam ne bëccëg la ñu ko def benn une heure temps ñu yóbbu leen Souleymane dañ koy tegal trône ca kanam tapis ba fa la nekkoon. mu toog ci trône bi nii ci kanam jinne yi jaar nii nit ñi jaar ci suuf ak seeni fas jinne yi jaar ci asamaan si picc yi jaar nii gaynde yeeg segg yeeg till yi topp ko mu toog nekk benn buur boo xam ni nguuram macha allah. mu nekkee noonu moom Souleymane nekk ku baax benn bis muy voyage yi ba mu yàgg picc bi xam bu toogee ci kaw trône bi. dafa am picc boo xam ne moo ko daan tiim nii di ko protéger ci mbaar mi ci jant bi pour jant bi du ko lakk. waaye am na ñu wax ni déedéet trône bi ci boppam lañ defal lu mel ni ñaari vautour ñaari tan yoo xam ne dañ ko defal quoi. du vrai tan yoo xam ne moom moo def ñoo def ni seeni laaf. di ko protéger ci jant bi maanaam trône bi siège bi. d'accord dafa ànd ak benn genre mbaar. moo koy tiim. mais moo koy tiim. mais mbaar mi tànk trône bi. boo ko gisee nii dafa ay gaynde lañ ko def xam ne am na sax siège yu ñuy defal noonu. mu mel ne gaynde gu toog def nii mooy ci nga xam ne siège bi ci lay tegu man mas naa gis lu mel noonu su ma gisee sama xel mi ci loolu rek nekk. maanaam xam naa trône Souleymane bi yii peut-être moo leen ko inspiré wala je ne sais pas. wala en tout cas mën na mi ngi noonu mais trône bi boo ko xoolee dafay mel ni gaynde gu toog la nii. fi yaxut chaise bi fi mu toog. xam comprendre lu may wax. xam naa bu baax la ngay wax. voilà. da xam nga defal nañu ko sax seen Cheikh ci genre. waaw def nañu ko mu mel ni gëlëm. mu mel ni très bien gëlëm ki. ma ngoog imagine nag bu doon gaynde la. mu mel ni gaynde gu bóof noonu la mel. ci trône bi mais kii boo gisee rubi lañ ko defaree maanaam benn xeer bu rafet moom mu lañ defaree gaynde gi mu lañ taayaloo jinne yi ñoo ko defar. parce que boobu jinne yi ñoo daan plongé di ko jëlee li or. ci biir géej gi di ko defaral ay monument di ko defaral ay statue yu nekk yu rafet ñu toog di xool gaynde boobu boo ñëwee bëgg a toog ci trône Souleymane gaynde gi da lay yuuxu da lay griffé te gis mu nit tax bi mel ne ku la bëgg xott nga daw. moo tax bu fa Souleymane toogul kenn du fa toog. Allahu akbar kenn ñu xalaatul sax am fit yoo toog fa gaynde gi day mel ni dund rek nit ñi la attaqué ak pat bi nga daw. Souleymane noonu la toogee picc boobu nag disparaître. waaye dafa am beneen picc yi nga xamante ni si moo ko daan xoolal fu ndox nekk bu bëggee jàpp. picc boobu moo ñëw tiim ni ko fii dafa am ndox. jinne yi gaawantu gas rapidement mu nekk teen ñu génneel ko ndox mu jàpp ci moom Souleymane bu bëggee jàpp amul jëlee leen sax bidon bi defal ma ci ndox de. ñu yóbbu danaa day egg léegi jinne yi ci 2 secondes li jinne yi gas teen bi. mu jàpp moo tax am na benn bis mu toog buntu Jérusalem moom Souleymane. mu toog nii ci trône bi ci buntu Jérusalem. gaa yi wër ko ñu jékki-jékki benn picc ñëw tàkk ci garab gi. daal di sab ñu gis ko muy def nii bopp bi moom picc mi di def noonu la genn bi Souleymane daal di ree daal di nit ñi ndax xam ngeen ni picc mi wax ñu ni ko déedéet mu ne picc mi ne nee na jural leen dee tabaxal leen ràpp jural leen dee tabaxal leen ràpp loolu picc mi doon sab jural leen dee tabaxal leen ràpp jural leen dee tabaxal leen ràpp mooy lu ngeen jur day dee lu ngeen tabax day ràpp amul benn njëriñ lu ngeen mën a jur ci doom it dañuy dee doom ngeen dee ku ñoom lu ngeen mën a tabaxit day ràpp rek buñ dee nit Souleymane dafa riche dafa bëri ay paramètres pour relater histoire bi dafa bëri ay paramètres il faut que léeg-léeg mu am ay génn yooyu ñu bàyyi ko xel pour ñu mën a suivre rythme bi barakallahu xam nga Souleymane doon na Daawuda doon na nguur doon na yonent moom lépp dañ ko may gratuitement lépp dañ ko may gratuitement amu ci benn coono. wa shara Souleymane Daawuda doon na moom Souleymane Daawuda mu woote mburéy boobu yonent yàlla Souleymane yaa ayyuhan naas wulim naa mantaqal tayri wulim naa xamal nañ ma langage u picc yi
wa ataynaa min kulli shay'in te lépp lu ma doon jox nañ ma ko. inna haza naka lii moom kat mooy dëgg xéwal gu màgg gu fës waaye gu biir. wa ushira Suleymaana junuuduhu minal jinn wal insi wal tayri wa hum yuzauna ñu dajaleel yonti yàlla Suleymaan armeem ya ci ay nit ay jinne ak picc yeeg rab yëpp ñu dajaloo def rang par rang Suleymaan toog ci tróonam Suleymaan nekk noonu ginnaaw bi ko yàlla benn buur jox ko benn cadeau jox ko ay fas yu bare may ko ay milliers de fas Suleymaan dafa amoon passion fas dafa am ñu wax ni li tax yàlla tàggatal Suleymaan ngelaw li cause bii moo tax ndax lu jiitu loolu Suleymaan amul woon pouvoir boobu bi Suleymaan dikkee ñu ko indil nañu sa fas yi mu génn gis ay milliers de fas yu taxaw yu xonq yu weex yu ñuul yu am tëpp yu fas yu rafet ci ku bëgg fas yu rafet ji briller te bare mu mel ni ku tàqalikook sa goom ci waxin dugg ci biir fas yi di raay di xool kontaan dëgg passion bi jàpp ko xoolal bii moo gën a rafet xoolal bi xëccum petax mi kii aw barmool la xoolal kii am kii la yoo xam nga fas yi ñu ci bi ci wolof xam naa ay benn de waaw ay benn am ngelamu waaw kii xëccum petax la kii barmool la kii nangam la muy xool dëkk di raay ba waxtu julli yu paase yu mu daan julli muy tàkkusaan mais professeur waaw waxtu julli nga wax dafa mel ni tamit nan la mën a waxtu julli yu paase ci moom te yonent bi salaa salaam moo jëli julli indi ko waaw noonu la mën a demee waaw booba ñoom ñaari julli lañu amoon julli yàgg na fi yàlla wax na ko fu ne ci alxuraan kon yonent bi fekk na ko fi yonent bi fi la ko fekk seulement dafa amoon différence julli mooy lan julli firiwul rek yow position bi nga koy defee kàbbar sujjóot ruko yow julli gi la indi yow noonu la waaye am na yeneen i mbindeef yu jullee neneen d'accord julli mooy nga jege sa borom jaamu ko am na yeneen mbindeef yu jullee beneen façon julli bu bokkut ak bi ngay julli yow bul defee ne benn modèle de julli boobu rek moo am benn modèle de julli bii moo am pour yow yonent yi fi jiitu woon dañ daan julli waaye ñaari waxtu lañ daan julli ñaari waxtu suba ak ngoon suba ak tàkkusaan la woon point ñaari heure yooyu lañ daan julli te daawul weesu ñaari rakka dañ lañ daan julli te léeg-léeg du nit ñi dañuy julli yow yonent bi kese yaay julli yaa xam julli gi di ko julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy jëli ji julli daan na julli ci Kaaba ga waaw ñaari rakkaam xam nga Kaaba gi mu nekkoon bërëbu fi ñu daan fréquenté wu ci keru Kaaba gi fa la gaa yi di toog ngoon gi fa la ñuy yendu ñoom Abu Jaahil ak ñoom Abu Sufyaan ñëpp ñi jaaxaan seen i pliaan coowal loolu yi waxtaan yu indi ku nekk di wane sa bopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ma saan ñëw day dikk ba seen wet ni assalaamu aleykum daal di taxaw fële kàbbar julli ñaari rakka sëlmal jóg dem yoonam gaa yi di ko xool bu ñëwee ñëpp di ko xool di tekk ñu ne Abu Jaahil dik ñu ne ko sa waa ji daal bu ñëwee fii lay taxaw naan day julli mu leen mi yéen a lekk sarax man de moo fekkoon bu su jotee noonu ci loos wi laay joggi moom Abu Jaahil Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am ñu dikk ni ko yooyu abu moytul de bu fa demaat di julli ndax Abu Jaahil nee na boo fa ñëwee di julli ci sa loos wi lay joggi téel daj la foofu dootoo mën a siggi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi ba Abu Jaahil dem mu xëy def na mu daan def sol ay yéreem dikkati ba taxaw ci wetu Kaaba gi fekk ñëpp a ngi toog Abu Jaahil a ngi toog te wax na ko fi gaa yi démb yonent bi taxaw fay ne assalaamu aleykum kenn fayu ko mu kàbbaram daal di rukkoo dem di sujjóoti Abu Jaahil ni ñokkit fi mu toog jóg wut si ko waaxu bu jub ko rek ni xaj taxaw benn place ñëmetul dem ba mujj yàgg mu jekk-yëkk ni wëruñ dellu place am toog gaa yi ni muyeen waaw kii lu xew yonent bi ne assalaamu aleykum jóg dem yoonam ñu ne Abu Jaahil yow li nga fa doon wax ak waa ji loolu wax mu leen da ngeen a gisul li ma gis ay ñu leen bi ma jógee dox jëm ci moom ravin bi nekk sama diggante moom pax mi fi nekk xuutaay bi ak safara say tàkk bu ngeen ko gisoon bu ma ca daanu bu ma doon avancé mètre di daanu ci biir te boobu Abu Jahl rek moo koy gis moom rek moo koy gis gars yi kenn gis ko te pourtant taxul mu dugg ci l'islam moo tax ñi dañu daan jiitu boo demee diine nasaraan les rabbins les orthodoxes les chrétiens les orthodoxes am na façon julli bu ñu julli boo xam dafa mel ni dafa xaw ñëw ñun suñu julli boo demee en Éthiopie c'est église orthodoxe yi nekk foofu bu ñuy julli dañuy kàbbar comme ni ñuy defee ñun comme ni ñuy kàbbare dañuy yëkkati seen loxo yi ci kaw après dem sujjóot directement ci suuf
siggi jógaat taxaw directement amul rukkoo amul woon rukkoo ñoom seen julli amul woon rukkoo xaw ma nag lu ñuy wax waaye dañ daan kàbbar sujjóot dem sujjóot siggi jógaat taxaw kàbbaraat dem sujjóot siggi jógaat taxaw sëlmal te ci taxawaay la ñuy sëlmal. d'accord kon amul toogaay. non non amul toogaay amul rukkoo julli googu la yonent yi jiitu daan julli. moo tax yàlla ñu ko wax nag gis nga ko bi mu koy wax ci Zakaria. ni ko ay nitam. ñuy julli suba ak ngoon. gis nga donc julli yàgg na. waaye nag julli bii nag ñuy jëf ñun moom la yonent bi ñu indi jàngal ñu ko Jibril la ko dirigé wan ko ni ñu koy jullee moom mooy jiite Jibril waaye biñ demee ba ca kanamu yàlla fa la ko Jibril biñ demee bi mu retourné ci yàlla ci la ko Jibril jiitewaat wan ko ni ñuy jullee julleem googu. d'accord mu taxaw ci ginnaaw Jibril kàbbar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kàbbar mu jàng mu rukkoo ànd ak moom Jibril siggi mu siggi ànd ak moom. Jibril dem sujjóot Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sujjóot ci suuf. sujjóot bi yàgg mu siggi xool jàpp ne Jibril dafa siggi te yëgu mu gis ne Jibril sujjóotu siggiwul mu sujjóotaat ñu sunnaal ñaari sujjóot waaye benn sujjóot rek la waroon doon. kon loolu moo waral ñaari sujjóot yi. loolu moo waral ñaari sujjóot ni rukkoo nekkee benn. sujjóot bi noonu la waroon a doonee benn. sujjóot baa yàgg mu yàq siggi na. sujjóot baa yàgg mu jàpp ni dafa siggi mu siggi xool gis ni siggiwul mu sujjóotaat. ñu sunnaal la ñaari sujjóot yooyu. ñu ni ko nag façon julli bii kay julli yow. subhaana rabbiyal azim bi hamdihi subhaana rabbiyal a'la. yooyu nga mooy yi ngay wax. ginnaaw Fatiha ak yi ngay jàng ak et cetera. moo tax Souleymane bi mu defee loolu nag mu dikk nag waxtu julli yu weesu ba timis di bëgg a jot. mu mer lool am lu ko naqari trop. ni man de ma daal di daw ni nañ daw julli ji gaaw avant tout mu bàyyi lépp dem julli ji. bi mu jullee ba eggal mu dikk daal ni man de maa ngi topp bànneexi àddina. ak samay bëgg-bëggi bopp ba yeexe waxtu yàlla wi fas yi nga xam ne jot naa leen a raay araam nañ ci man ray leen ngeen saraxe leen ñu lekk yàpp wi comme ne Seydi Hadji Malick defoon ca tool ba. ba gaa yi seen yaram tàngee. loolu sax ba ñuy nodd fu ngeen yemoon. waaw ñu ne ko fii mu ne dindi leen. dajji leen lépp. baaxatul. wallaahi ndax xërëm la da ngeen cee jaamu xërëm. Souleymane noonu la def ñu génnee fay sa ray séddale nit ci nit ñi noos. ndeysaan moo tax comme ni ñu ko waxee rek yàpp fas daan am Souleymane noonu la toogee ci turonam nekk koo xamante ni si nguur gi mu am yaatu na rëy na bëri na mu am benn bintu bis mu toog buntu Jérusalem moom yonent yàlla Souleymane toog ci turonam mi ngi jaamu yàlla di waar nit ñi ci yàlla jël ñaari loxoom teg ko ci ñaari piliers yi xam nga buntu Jérusalem. Jérusalem bi jiitu xam nga l'arche d'alliance bi. muy waxandewu yonent yàlla Moussa ba ñu wax ni tablette ya ca la nekkoon. ak dàlli Moussa ak yatu Moussa ak yeneen i bagages. dafa am dañoo njëkkoon tabax benn temple boo xam ne ci lañ ko dugaloon bokkut ak jumaay gi nga xam ne Souleymane tabax na ko ginnaaw gi ak jinne yi. am na bu fa njëkkoon a nekk dañuy wax ne fa lañ ko dencoon parce que l'arche d'alliance boobu. ba léegi am na ñuy wax ni mi ngi en Éthiopie ci benn église orthodoxe bu ñuy wax Sainte-Dame de c'est plus comment en tout cas benn église bi nekk foofu fa la nekk am benn gardien bu gardien bi temple bi ñu tabax pour loolu nga xam ne ci la nekk kenn du fa dugg ku dul gardien bi kese te gardien bi du génn fi ñu ko tëj. te moom rek moo koy gis. beneen nit bu ko gis da ngay faatu ñii ne da ngay seey ku gis dëgg-dëgg la nekk ci biir tablette waaye ñoom soxla bu ñu ma saab dañuy génnee waxande wi noonu rek teg ñaan rek yàlla rek la loolu ñu dugalaat tëj. mais kenn du ko gis. kenn du ko gis la ca biir kenn du ko gis. tablette yi nga xam ne ci la Moussa gravé woon bii commandement yi origine am na ay yu ñu bindaat. ay yu def ay millénaires. am na découverte archéologie yu ñu gis ñu bind ko ci. mais original bi foofu ca biir waxande wa rek la nekk am na ñu wax nag benn partie la waaye lépp sax nekku ca xam nga dafa damoon xam nga tablette ba Moussa da koo dóoroon mu tasaaroo. moom am na ay damet daal yu ca nekk am ñu ne tablette bi lépp a nga ca biir am ñu ne ay damet moo ca des am na ñu wax ne sax foroon nañ benn damet boo xam ne mi ngi ci benn musée ci damet yooyu nga xamante ni si moo nekkoon ci tablette Moussa ya Souleymane toog léegi dafa defoon ñaari piliers ci buntu Jérusalem yoo xam ne ñuy seq trône bi nii ñaari piliers mooy ñaari genre poto mais poto yi yenuwul woon dara dafa taxaw noonu rek waaw dafa taxaw noonu rek am na ñu daan wax ni ñu rek interprété nañ ko am ñu wax ni poto yooyu
dafay wane dimension asamaan ak suuf maanaam relier. moo lié asamaan ak suuf. am na ñu ne déedéet mooy les deux dualités moom lay représenter les deux dualités. le bien et le mal mais ñaari poto yooyu mu ngi ko tuddee woon ñaari doomam yi ku ñuy wax Boaz ak ñuy wax Jakimsin. da ko tuddee woon Jakins waaw Boaz ak Jakins. Jakins wala bokk Yakins am na ñuy wax Yakin am ñuy wax Jakin am ñuy wax Yakin. ak Boaz ñaari doomam la ñuy jigéen am ñu moom lañ tuddee woon poto ya waaye mooy représenter les deux dualités le bien et le mal. léegi nag moom mooy celui qui gère les deux dualités. comprendre nga. palais boobu palais Souleymane bi. ingénieur u nit ak ingénieur u jinne ñoo ko construire. waaye am na ci nag benn ingénieur nit bu ñuy wax boo xamante ni si moom moo presque mooy ingénieur principal bi donte ni jinne yi bu ñu foog ni jinne yi ñoo ëpp xam-xam nit ñi déedéet. déedéet ingénieur principal bi ñu ko doon construire nit la jinne yi pratiquement travaux yi. ci lañ nekkoon yi impossible. loolu yi nga xam nit ñi mënuñu ko ñoo ko man mais technologie beeg plan yi am na nit ki joué na ci lu bare bokk pour ne pas dire moom kese la. donte ni jinne yi intervenir nañ ci aussi. parce que amoon na ay borom xam-xami jinne. moom la ñuy wax Iram loolu la tuddoon Iram. Xiram. waaw bu am xaa. Xiram boobu moom moo construire palais boobu benn ingénieur Souleymane la woon mais ginnaaw dañ ko assassiné bi Souleymane génnee àddina dañ ko rey moom ñetti nit ñoo ko rey ay franc-maçon lañ ñi ko rey parce que boobu dañ ko demandé woon moom mi maîtriser connaissance yi xam-xam yi pour mu jox leen secret yi mu lànk mu préféré ñu rey ko mu joxe ko ñu rey ko pour bañ a feeñal secret yi parce que boobu ñi ngi recherché code yi ak secret yi ginnaaw bi Souleymane génnee àddina bëgg a xam technologie yi ak connaissance yi xam-xam yi nekkoon ci Souleymane ñi pour ñu mën ci jot pour mën a contrôler le monde te jot nañ ci nag ginnaaw gi. waaw ci lu bare bokk jot nañ ci lu bare. franc-maçon yi. ah mais évidemment moom moo tax ñoom xam-xam yi ñu am xam lu bëree bëri loo comprendre lu bëree bëri loolu feeñ na partout. mais kon ñoom combattre ak ñoom bu yomb de. ay mais évidemment boo gisee ñuy wax jaaro Souleymane ak ñoom ñu lay wax jaaro ñoom tamit ñu naan la jaaro Souleymane yéen a ngi defar jaaro Souleymane takk ñoom tamit ñu defar xaqiqa Souleymane. am nañ ci seen bous te seen bous est-ce que gën a efficace sa bous sax. ah bon ah mais bien sûr qui sait ah oui waay xam-xam kenn moomu ko de sëriñ bi. loolu de kii man. bul defee ni ko moom de. déedéet am na ñu lu ko ëppale de. ñu ngi ci leneen waaye la ñu man mënoo ko wallaay ndeysaan noonu la Souleymane taan toog nag garab gi mu jàkkaar lool jullit yëpp a ngi toog wër ko benn picc ñëw tag ci daal di sab yëngal ay laafam Souleymane ree ni mbooloo mi ndax xam ngeen ni picc mi wax ñu ni ko déedéet mu ni picc mi kat daf ni jural leen dee tabaxal leen ràpp jural leen dee tabaxal leen ràpp jural leen dee tabaxal leen ràpp loolu picc mi sab lu ngeen jur day dee lu ngeen tabax day ràpp. waaw picc mi dafa doon yedd Souleymane ak jullit ya fa toog wala leen seen bâtiment yu rafet yii day ràpp daanu ji rek. ci dee ngeen mujj. seen doom yii ci faaf dong lañ jëpp. kon nag maanaam loolu mooy lan bàyyi leen fii yëpp te ngeen dem jaamu ji yàlla. loolu lay firi. waaw daal di fër dem beneen picc ñëw taxaw daal di sab comme Souleymane dégg na langu rab yëpp. picc mu sab xam na li mu wax mbott mu ŋaax xam na li mu wax. xaj bu baw xam na li mu wax gaynde gu rugir xam na li mu wax ainsi de suite picc bi daal di ñëw tak daal di sab daal di dem Souleymane ne man mbooloo mi ndax xam ngeen ni picc mu wax ñu ne ko déedéet mu neen jéggalu nee na jéggalu leen yàlla yéen aji tooñkat yi yéen aji defkati bàkkaar yi te nu ngeen mel noonu la seen diine mel. jéggalu leen seen bàkkaar. yéen aji bàkkaarkat yi nu ngeen mel noonu la seen diine mel mooy nit. nit mooy aji bàkkaarkat bi. ñu ngi toog di waxtaane ku ne di waxtaan say neex mu leen bàyyi leen yii te ngeen jéggalu ji seen borom ndax yéen ay bàkkaarkat ngeen te na ngeen xam ne jikko yi ngeen am. moom la leen yàlla jàppee. ba bëggee liggéey ni ngeen mel noonu la seen diine mel mooy noo mel ci jikko ak ci yàlla rek noonu la yàlla mel ci yow. loolu rek mooy lay am. waaw daal di fër dem beneen picc ñëw tàgg Souleymane gis benn xale di defar benn fiir pour fiir picc bi Souleymane ni picc mi moytul xale bële yow lay fiir pour jàpp la picc mi ni ko ah Souleymane man may naaw ci asamaan di gis ndox mi nekk ci biir suuf gone gu ndaw gële naka la ma mën a fiir ba jàpp ma ñu dox tuuti
Souleymane gis xale bi yor picc bi di ñëw. waaw. ci la ko. waaw Souleymane ni gone gi kaay mu ñëw mu fexe ba jënd ci moom picc mi di picc mi waaw yow li ma la waxoon sànq nga ne ma yow yaa ngi naaw ci asamaan di gis ndox mi ci biir suuf xale bi mënu laa jàpp picc mi ni ko Souleymane xanaa xamoo ne dogalu bu yàlla bu jotee bët dootul gis dara. waaw. dogalu bu yàlla bu jotee cib jaamam. bët du ko gis mu ni ko bët dootul gis. waaw. maanaam da nga xam ne ko ni ko gisatu man parce que loolu la yàlla dogal. waaw. ndeysaan daal di dem Souleymane toog ci nguuram googu jinne yi di ko liggéeyal. guddi ak bëccëg. ñu koy tabaxal ay statue di ko construire ay bâtiment booba jinne yi dañ leen daan gis jaxaratan bët ak bët. bët ak bët nga romb dégg jinne yi ci mbedd mi saway saafoonteeg ñoom kay di la jombi xanaa bu jinne yi daan mën la léegi feeñaat laay la laa pënd bi day jóg tasaaroo fu waaye xam jóg xam nga ragal jinne ñàkk koo xam moo tax wax ñu ragal ko. moo tax ñu ragal ko lu nekk mystère nekk lu bizarre moo tax ñu ragal ko mais boo ko xamoon amul na génn góor gu nekkoon màkk bu ñuy wax Taamil Mudaar Taamil Mudaar dafa ragaloon jinne dafa ragaloon guddi Taamil Mudaar kenn la woon ci saabay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mas naa dégg nag benn dëkk bu doy waat fii ci boori Gàmbi ñu ne dafa am benn bàmmeel bu fa nekk ñu ni may foofu dafa bare ay jinne lool ki ma ko wax dan ko mu ni ma waaw mu ni ma bi ne benn saaba yonent bi lañ fa suul waaw moom ci Gàmbi waaye dafa ni ma waa ji Taamil Mudaar la tudd nee nañ saaba ma ni ko mu ni ma waaw ma ne ko ndax xam nga Taamil Mudaar mu ni ma déedéet xaw ma ko ma ne ko kon de mën naa nekk waaw te mu dafa ragaloon jinne waaw mais dafa mujj ami jinne ndax Taamil Mudaar dafa ragaloon guddi ba bu daan jóg guddi jabaram da koy gunge fokk jabar yi gunge ko ci wanag bi bu jógee guddi dem ci wanag bi diggante boobu jabar yi da koy gunge te bu loolu amul fi dem fa moom moo waroon a yóbbu soxna si mais moom la ñuy gunge moom dafa am phobie guddi xam nga loolu mooy phobie. waaw ndeysaan dafa am benn peur bu incroyable ci guddi ndeysaan am na nit ñu mel noonu benn bis nag mu ànd ak jabar ji ñu jiitlante mu dugg ci wanag bi jabar ji day taxaw ci bunt bi di ko xaar ndeysaan Taamil nekk ci biir ba mu jàgg jabar ji di ko tooñ di kaf ak moom rek daal ni ko këf ko naka la ni këf ko jénn jinne ni ko cëfit dem ak moom ndaw si yëgu ci dara fi mu taxaw yëgul dara Taamil ñu ne fes ak Taamil Mudaar ndaw si taxaw mu yàgg lool gisul kenn mu woo ko waaw Taamir yàgg nga ci biir bi génnal kenn wuyu ko mu woo ko kenn wuyu ko mu biir wanag yu xool gisul kenn ci biir mu ni waaw kii fu mu jaar mu wër néeg bi dem ci néeg bu xool ba xam daal roccee ko jaar fenn dem dugg réew ko fekku fa kenn mu wër ci biir kër ba génn ci mbedd mi xool fu ne gisul Taamil Mudaar mu jaaxle moom soxna si mu daal dem ci biir néegam daal di tëdd Taamil Mudaar benn jinne yóbbu ko ba ci benn dëkku jinne mu teg ko fa mu nekk fa ay jinne kese moom cundum moo fay nit xam nga ki ragaloon jinne lu bëgg jinne yi ñu ngi ci dëkk jinne yi sag ragal dana jeex dëgg yàlla mu ne fay kay ngi dem ba ñëw jinne defuñu ko dara dañ ko faa bàyyi noonu muy taxawal comme ñëpp rek lu mu xool muy jinne mu nekk fa di lekk ka naan di dund ci ñoom ba ñiis leen di dem leen di dikk ci ñoom waaye moom xamul fu muy ñibbi xamul fu muy ëmbi fan la xamul bu bëggee dellu fu muy jaar ba dellu mu nekk fa 4 ans benn dëkku jinne ñëw xeex ak jinne yooyu bi ñu génne jinne yooyu gañe leen vaincre leen jàpp ay prisonniers yóbbaale Taamil bi ñu ko yóbboo ba gis ni ko waaye yow insaan dem di ñëw leen fii mu ne man kat xaw ma li ma fi indi damaa nekkoon fii wane benn jinne këf ma rek indi ma fii ñu ne ko fan nga dëkk mu ne maa ngi dëkk bu ñuy wax Màkka benn jinne ne ko Màkka mi ngi ci suuf ci 3e suuf la nekk benn jinne wax ko lool buur bi ne ko Màkka benn dëkk la bu nekk ci 3e suuf ci ñetteelu suuf mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko man ndax yéen am ngeen diine mu ne ko am nañ diine kay ndekete jinne yooyu ay jullit lañu yu gëm yàlla waaye nag xamuñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xamaguñ ko bu ñu leen xam nga yàlla bu amee intention yóbbu message bi foofu foog mu utal ko benn prétexte parce que dafa bëgg message yonent bi dem ci jinne yooyu ñu ni ko wax mu ne foofu dëkk ñu ni ko am ngeen diine mu ne waaw am nañu diine am ngeen i téere waaw
kon yéen am ngeen alxuraan mu ne waaw am nañu alxuraan kay. ñu ne ko jàngal tuuti ci sa alxuraan bi ñu dégg góor gi jàng sortu jinn. jinne yi sëngeen ci suuf. ñu ne ko nag yow nekkal fii di jàngal sunu xale yii seen alxuraan jooju. mu nekk fa di jàngale. di jàngale ba def fa 3 ans. bu fekk 4 ans yi. bu fekk 4 ans yi muy 7 ans. ñu xelee ba muy xëy si benn bis te fekk góor gi di jooy rek ndeysaan di jooy yu metti. ndeysaan élève yi dem dikk ni buur bi ah suñu sëriñ bi ba tey day jooy rek jàngalewul mu ne indil leen ne ko ñu indi ko mu dikk mu ne ko lan la lu xew lu tax ngay jooy mu ne ko man kat dama fee yàgg te gis ngeen li ma def fii ñetti at yi ma def fii yow mu ne fa ngeen ma jëlee def naa fa ñeenti at muy juróom-ñaari at sama waa kër xamuñu nu ma demee xamuñ ci lu ma nekk. te boobu laa leen mujjee gis. xam naa ni ñoom jaaxal nañu. buur bi ne ko ndax da ngaa bëgg a ñibbi mu ne ko waaw mu ne ko baax na ñu génnee benn prisonnier jinne ni ko yow yóbbul kii Màkka loolu mooy sa libération ñu libéré la. jinne ji boot Taamil mu daar naaw ak moom wàccee ko Màkka guddi cëpp Taamil mu daar wàcc dox jëm këram ci guddi gi léegi ragalatul guddi. parce que léegi li mu dund. dëgg war naa mën a ñëwee moom. bi mu ñëwee këram fekk na soxnaam si am na beneen jëkkër ñu ngi ci biir néeg ñoom ñaar tëdd. kéemaan la kay. bu ñëw fëgg buntu ba rëng soxna si ni ko kooku kan la mu ne ko man la Taamil mu daar mu ne ko Taamil mu daar mu ne ko waaw soxna si jóg tijji xool gis ni moom la effectivement ndaw si jaaxle xamul lu mu war a def te boobu fekk na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina. waaye bi muy dem soxna si dem na ci yonent bi wax ko yonent bi ni ko toogal déglu. loolu rek la ko yonent bi wax. parce que boobu xëy na xam na ni. am na mission deewul am na mission bu mu doxi comme Taamil am na ñu wax dafa bokkoon ci ñi man alxuraan. ci raar saaba yi nga xam dafa mokkaloon alxuraan moom Taamil mu daar. kon xëy na loolu la yàlla bëgg moom du jox message bi ñëwee yonent bi xam na ko mu ne ko toogal déglu confirmé woo dama ne yaakaar naa ne xam na ko. soxna si toog bu ñëwee fekk nga yonent bi génn àddina léegi nag mu xool xamul nan la war a def. mu ne Taamil dama nga wuti foofa naan ndax damaa am beneen borom kër yow yee waa ji borom kër gi ki jëkkër bu bees bi. ni ko sëñ bi dama nga wuti foofa naan ndax sama jëkkër dafa ñëw.